góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi. ay sa yaay Fatou Ndiaye nga bokk ak ndey ak baay Bousso démérité woo de Bousso Bali def nga ba mu baax jekk nga taaru nga rafet nga mel na ni nga mel a mel te yaru nga tamit te xale bu baax nga bu fonk say waajur def nga ba mu baax gis naa vidéo yi ci màggal gi Bousso Bali gis naa sañse yi riis nga nag doomu soxna Xadi Faal ji yal na yàlla guddal sa fan sa sañse rafet na waaye bu ma jógee ci yow ma ne su ma jógee ci yow Bousso damay daal di ñëw ci sa rak sa xarit muy soxna Fatou Ndiaye gis naa ko moom it mu def nii Séri Bas Thioune démérité woo de Séri Bas ma ne démérité woo def nga sañse bu ne muut te tamit jaar na yoon barki alxuraanul karim rafet na mention spéciale démérité woo ay xale ngeen yoo xam ne da ngeen a def ba mu baax gis naa vidéo yi def ngeen xolal ba mu wàcc waaw mais nag démérité woo ñaar ñooñu sanse nanu waaye tamit nag dafa am man nu may analyser bu ñu ñëwee ci kii yi di Bébé Binta li tax ma jox ko trophée bi maanaam li tax ma ne leen Bébé Binta moo gagné bureau yi maanaam màggal gi Bébé Binta lekk na ko ay xeetu sañse Binta yéen rafet ngeen de sañse ngeen mais Binta ay façon woom ak ni mu koy defee ay feemu Binta ay xeetu yéreem ay xeetu tiseem ay moddu ñawam wax dëgg yàlla nag ku iñaanul soxorul di nga xam ne xale yi ñëpp a sañse mais Binta duma na leen man juste bu mag bi damay wax lépp loo xamante si nii dama koy wax xooluma ci dara Binta mayuma saraxuma fanta bu mayuma saraxuma mais Binta dafa defan non Binta dafa sañse kon nag félicitations à Bébé Binta bu dee xale yi tapoté leen écran bi mu yëg ci Bébé Binta waay na écran bi yëg balaa maire yee ñëw tapoté leen ñu yëg 1 million ana fan su Maam Ndiaye Savon yi doo leen tapoté fan fanta mbuub yi fu ngeen nekk ñëwaguma ci maire yi tapoté leen waaw félicitations Bébé Binta on te félicite waaw met gala bi amoon ci màggal gi yu xale yu ndaw yi yaa ko jël de gañe nga trophée bi Séri Fallou sañ-sa nga lu ne muut def nga ba mu baax yaa gañe man maa ko wax maa la jox trophée bi képp ku la ko iñaane dafa soxor mais ku xam solu dëgg-dëgg xam sañse xam qualité yére xam nag sañse ñi ko xam nga bàkk la yaram bi da koy dégg ak ñin koy soloo nga xam ne Bébé Binta mii ci màggal gi def na non Binta gañe na xale yi nag xale yépp samay xarit lan mais Binta jël na trophée bi Bébé Binta yaa jël ndam li de ci xale yi léegi nag bu nu jógee ci Bébé Binta damaa bëgg sama jigéen bu baax bii di Rox ngeen mayal ma ko ay kër parce que tamit nit ku baax a ngi nii Rox nit ku mën nitam Rox xale bu am jom Roqaya Fall nekkoo Allemagne di taxawàllu nekkoo Allemagne di cagatu
yaa gën yaa riis Ngagne Siré nga bokkal ndey ak baay sa yaay teel a génn àdduna nga am jom takk sa sër nekk jigéen ju man góor jàkkoonte ak lu ne ci internet bi dund nga situation bu ne pourtant amoo yaay amoo papa mais lépp yaa ngi ko teg ci sa jom ak sa fulla ak sa ngor Rokhaya Fall baax nga yiw nga gën nga sa xol rafet na kenn gënu la ci àdduna bi yàlla na yàlla guddal sa fan Rox yow nit ku baax nga ku la jegewul du ko xam ku baax nga barki alxuraanul karim dangaa baax Rox yaa gën ñépp kenn du yow ci mim réew nit ku baax nga yàlla na yàlla guddal sa fan Rokhaya Fall borom Allemagne dama ne la nan lay seen nii rek da nga jeng de doo daanu mukk sa yaay dafa liggéey sa baba liggéey sa yaay nag dalaa gërëm Rox sa yaay dalaa gërëm dafa la ñaanal gërëm la moo tax jàmm rek ngay am yàlla yàlla guddal sa fan sama xarit bi ci Allemagne léegi nag bu ma jógee ci Rokhaya Fall Amina Poté tamit Amina Poté séeri Malick Naar dégg naa sa berne yu rëy ya nga def ci sa kër da doon màggal ci këram def ay berne yu amul fenn séeri Amina Poté bëgg naar bi taalibe Serigne Saliou bi gëm Serigne Touba cey barki alxuraan non mais maa ngi ñëw xaar leen ma maa ngi ñëw de xaar leen ma waaw may leen ma rek daam fu mu bëgg a dem ñëwaat cëm jojo golow ñaata yoon laa la woo jojo say xeetu sañ sa kenn attanu ko fii déggoo lu ma la wax xale yi lépp lu ñuy jaay yaa leen ko ëppale mais man xam nga lan moo tax nga neex ma naw la maanaam sa classe gi nga àndal jojo sa personnalité jojo nga teey jojo gëloo nga dal mën a sañse ñetti lam yi nga takk bu nekk 1 million lay jar loo takk ba ci suuf valeur la sëti si kenn attanu ko mais nag da nga ànd ak dal nga teey boo ko xale yi de yow concurrence soog benn xale yow boolewuma la ci concurrence bi déedéet concurrence bi Fanta Mbuub la ak Maam Ndiaye Savon yow doo moroomu benn xale bay defante woo de yow sa dal ak sa teey ak sa yaru dafa sax si yow boo demee Touba yóbbaale ko lu war la parce que Dakar moom nga nekkee kenn xamul la dara defoo daray jaaxaan kenn déggu la ci ay détails léegi bu fekkee ñële nag yaru geeg teegeeg dal gi Serigne Touba ko waral bu Serigne Touba jàllee bu ñëwee Dakar dañuy xulloo ak di bàkkar ñeeg dugg ci yéen kenn xamul bokkoog ñooñu moo tax ma naw la jojo golow sa sañ sa rafet na def nga de jojo golow def nga de cëm yàlla na yàlla guddal sa fan yaa sañ sa nag waaye nag bu ma jógee ci jojo golow jojo golow bu ma fa jógee damay daal di ñëw ci tutu as waaw damay ñëw ci tutu as waaw non aji mas maa ngi ñëw ci moom xaaral ma ñëw ci tutu as damay ñëw ci tutu as maa ngi ñëw ci aji mas sañcewul dara aji mas di mel ne garabu ul aji mas kay na noppalu Kumba Ja dama koo jaawale yow moom laa taf nii ay waay Kumba Ja lu ma lay doyee
yow Kumba Ja yow sa yaay yey defante ah waaye toppal fii waaye tutu asu laay wër man photo yi ñoo bëri te man tutu asu laay wër lu may dayee Kumba Ja Aji Maas maa ngi ñëw ci yow ngay mel ne tàndarma bu fanaan maa ngi ñëw de maa ngi ñëw ci yow tutu asu de laay wër man ma ne ko tutu asu laay seet sama galerie bi tutu asu laay seet sama galerie bi non ñi may woo nanu arrêté résultat yi kenn du ko sàcc élection la mën nga cee dem tribunal mën nga cee tëdd kaso tey leen ngeen ànd ak dara résultat yi kenn du ko sàcc cëm barki rasulullahi tutu asu kaay ma wax leen ci tutu asu nag ñaari baat yu ngeen xamul bu ngeen ko déggatee maa leen ko wax li mu takk ci or dafa riis valeuru or bi valeuru or bi fii seen góol dafa jaar tutu asu ay xeetu oram moo raar wuy ma imaasu qualité am ay yéreem ba pare nag xam nga lan moo ma neex ci tutu asu xoolal boteem ba pare nag dafa tubaabe de mais tutu asu mi est-ce que ay tubaab yëruñu ko parce que léppam ay manière tubaab la maanaam daray jikkoy sénégalais da ko yorul dafa tubaabe bay bëgg a dee non mais tutu sañ-sa nga waaye mais tutu asu def nga yow la ma wax jojoo laa lay wax concurrence to benn xale boolewuma leen ci concurrence bi de yéen màggaluk Serigne Touba moo leen yóbbu dem taxawal màggal gi def seen selpin yu toog daal di toog bokku leen ak ña nga xam ne danoo yóbbu 50 valise juróom-ñaar fukki juróom-ñett ak juróom-ñeenti or valise ak ay cakaay pour def Fashion Week yow defoo Fashion Week defoo Met Gala sëñ Touba la yóbbu nga dem nag matal lépp berne yi mën na tutu asu xéewal yi mën na tutu asu sañsa yi rafet na tutu asu wàccee nga kaamil ñaan nga ci Serigne Touba barki alxuraan maa bëgg ci yow tutu asu yàlla la yàlla defal jàmm waay sa sañsa rafet na de man je suis très content de toi dama bëgg ci yow tutu mais doo nit léegi nag bu nu jógee ci tutu asu dani daal di ñëw c'est que Fashion Week bi moo garaaw maanaam Met Gala bii ci màggal gi ci ajaratu Aji Maas barki rasulullahi Aji Maas photo bii laa gis rek yaakaar na garabu uul nga bun jëmbat rek ca Tuubaa ku lekk ba say bañ zone nga saase sol prothèse de dents waa Aji Maas lii la ci puubu naar aji loo sant bi lay yaa bon te bëgg lu bon ko sooru jeeg baaxul ay waay aji bàyyil emprunté jeeg te bëgg sa bopp ñépp di solo di defante man fant mbub dala nokk ba nga doxat fant mbub dala dóor ba nga tëdd maa ngi la dégg ngay wax sama jabar naan solu lu muy sol kii day murid wala muy tiijaan kii tubaab la di luy yoonam ci sol yow miy defante kay yow yaa xas fant mbub ne crocodile la dafa dugg ci géej gi saa sa couleur mu dem Touba téegal la téegal yu métti yow gisoo fant ni mu la def Touba lekk rek la deful de jot na laa lekk sax mais dalaa bàyyeeg der bi nga xam ne bu xottee li des sa xottu taat yi jurisi bi mën naa feeñ sa taat yi mën naa nëb bu bàyyee la ko fàttu lekk la deful lii nga sol nii mel ne garabu uul man de ba ma la gisee damaa yaakaar ne uul gu ni watt nga billaay damaa tiit boole koog sa xob yi di xëppi mel ne looy mu waga aji maas yaa bëgg lu bon ci sa bopp yàlla na ma yàlla musal ci emprunté jégal koog sooru jéeg amal fulla aji amal fulla ci sa bopp nit da ngay am fulla am fayda da ngay mat amal fulla waay tojoo màggal gi de yaa ngi mel ne yóbbu nu ëmbal kenn xamul looy nuróol garabu uul bi nga doon màggal gi moom tëjoo ko léegi nag su ma jógee ci moom
damay daal di ñëw ci bébé Eva yoruma photom maa ngi ñëw ci maire yi yéen téye leen rek maa ngi ñëw ci ñoom Fanta tey leen ñooy mujj bébé Eva yoruma photom mais kàddu yi ma koy wax tafal leen ma ci photom ngeen dagg ko ngeen dugal ko gis naa ko muy jotee ak Nogoy Kara xam nga lan mooy sa problème yow bébé Eva da nga bëgg affaire da xaste nga war a bàyyi te yow jagoo li la Nogoy wax dëgg la yaa ngi mel ne golo gu wasin tey ji bu du woon a xeesat bi kenn du la xàmmee bàyyil xaste bàyyil toog di xas gor ñi sa yoon newul ci Nogoy Kara xaste nga bëgg affaire u xaste daf la neex bàyyil loolu bébé Eva bàyyil di xas nit ci mbooloo ak di wàññi nit di ko tuutal loolu nga war a bàyyi loolu baaxul bàyyil xaste waay xaste baaxul op léegi nag bu loolu jàllee damay daal di ñëw ci maire yi damay daal di ñëw ci ñi waral coow li waaw Nogoy séeri bete fàttewul la de sañse gelu riis gis naa sañse bi Nogoy séeri bate non def nga ba mu baax Nogoy macha allah ba ma la gisee damaa tiit kenn fàttewu la def nga ba mu ne muut waaw partagé leen live bi ñu ñëw ci maire yi ma ne ngeen partagé live bi ñu ñëw ci maire yi oh barki rasulullahi ma ne ko oh léegi nag balaa maa ñëw ci résultat final yi faa ma wax leen ñetti dëgg parce que tamit man porteur de voix la nit ñi dañ may déglu doomu aadama yu bari dañuy bëgg a wax dara du mën a jàll aadama lañ ci yaakaar moo tax faaw ma yedd leen ñoom ñaar ba pare doog a ñëw ci résultat yi li ma leen di yeddee mooy Fanta Mbuub yow ak Mame Ndiaye Savon xam ngeen ne nag toj ngeen Touba waaye dama bëgg mu leer ci yéen ne dinaa leen jox kan moo jël trophée sañse bi ci màggal bi mat gala bi kan moo ko gañe façon wigu màggal gi kan moo ko gañe mais nag bu kenn fëgg sa dënn naan maa am ndam fekk fa am ndam mooy borom Touba ki sañ ci Touba def Touba ni mu toll ba ngeen dem Touba muy Seexul Xadim moom rek a am ndam keneen amu fa ndam trophée sañse yi nag dinaa ko joxe mais kenn na fa am ndam muy Serigne Touba beneen bi ci tegu mooy yéen ñaar ñii màggal yóbbu leen woon da ngeen a demoon pour defante ji bu beneen yoonee nag lii bu mu leen dalati parce que dëkku Serigne Touba boo xam ne Serigne Touba ba mu koy defar seen yaay yi xamuñu woon sax ndax dinañ seq ak seen papa ba ngeen juddu kon waru leen a dem ca dëgg ba di ko saboté bi mooy ay 50 valisu yére ay juróom-ñetti kilos yu or maa dàq solo kii man amul sens gisuñu ci màggal gi benn kaamil bu ngeen wàccee jëmale ko ci Seexul Xadim benn xasida bu ngeen fa jàng jëmale ko ci Seexul Xadim lu dul ay cakkaayu ay sabar ay tëgg ay ñu lay yuuxu di la tàcc loolu Seexul Xadim woote wu ko ci dëkk bi maam benn affaire nag dinaa la ko wax xam nga muy lan muy yow Viviane Chidid ni mu def solo noonu ci yow mii lañ ko doon séntu maanaam ci yow lañ ko doon séntu ni Viviane def xam nga lan moo tax lépp lu Serigne Touba di tere ci biir dëkkam rek yow yaa ci war a jiitu di ko protéger ndax ni la sëñ Fallou def tu sañ sa Mame Ndiaye Savon amul dama ne la Mame Ndiaye Savon ay xeetu sañseem amul de Mame Ndiaye Savon dafa dëbb màggal gi dafa sañse ay sañse yu riche ay tissu yu am qualité yu am maanaa boole koog dal ak tey takk ay oram nag mais nag benn affaire dinaa leen ci corriger maanaam am na benn comme genre bii am na benn kii bu ma gisoon
anamu photo woon naa ko mais gisatuma ko. am na benn chaîne bu ma gisoon ngeen di taf Fanta Mbuub di ko taf naan plaqué la ak yooyu non bu leen dugg ci loolu. Fanta li mu takk yëpp or la yéen xamu leen ne or muy Fanta Mbuub muy Mame Ndiaye Savon or bu nekk nit ko tëggee day am plaqué day am 2 grammes am or ñaar yëpp ay nuroo maanaam plaqué boo gis am na or ñoom ñaar ñooy nuroo forme mais Fanta Mbuub li mu takk ci kaw ba ci suuf ay or la Mame Ndiaye Savon li mu takk ba ci kaw ba ci suuf ay or la loolu nag fan sa Mame Ndiaye Savon yi ñoo koy def ñooy saboté Fanta waa kër Fanta di saboté mbaam nanu bàyyi loolu baaxul bàyyi leen loolu affaire yi nan ko teg ci yoon rek ñoom ñëpp a sañse ñoom ñëpp a takk ay or nanu décortiquer normal teg affaire yi ci yoon bañ a salteel kenn maam sañse na def na ba mu baax parce que man ay xeetu sañse maam man lii jëlal ma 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 jëlal ma lii jëlal ma lii jëlal ma non maam ku ne deful da ngaa iñaan ku ne maam kii sañsewul da ngaa soxor jëlal ma lii Fanta Mbuub maa ngi ñëw ci yow mais damay ñëw ci maam ba pare jëlal ma ba pare Mame Ndiaye Savon ay xeetu sañseem non ay qualité yéreem beneen affaire la dimension bi dafa garaaw comprendre nga maam màggal gi da nga ko dëbb dama ne la ay ñoom ngoy falaak ñoom ñëpp daan naan sañse di am seen temps mais dama ne la màggal gii bës bi yow ak Fanta Mbuub yéen a ko yenu yéen ñaar rek la ni coowuñu keneen dégguma keneen de am Fanta indil Mame Ndiaye bësu màggal gi yéen a ko yore loolu moom nay doon dëgg bësu màggal gi yéen a ko yore léegi nag damaa bëgg ñi ànd ak Këri Rouge ñi ànd ak Mame Ndiaye. góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi